mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. awuzu billahi mina sheytaani rajim barke borom Touba Njaareem bismil xadimi alhamdulil xadimi barke Cheikh Ahmadou Bamba barke borom Touba barke Ahmadina Chalix suñu yaakaar tey ak ëllëg di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou mu yàgg fi te wér te bëgg fee yàgg te wér di ko ñaanal sëñ Modou Menda di ko ñaanal ñëpp di ko ñaanal umma islam bi. nag ñoo ngi ànd ak suñu site bu siiw bi di ñaan yàlla defal leen ngeen dem ba amay télé yu mag a mag a mag ndax ngeen seen lépp sëñ bi la. mooy Khelcom 221 TV murid yi ngeen siiwul ko ndax moom liggéey bu am solo lay jàllale barki démb rek moo ngi woon ci sëñ Mamour moom sëñ Saliou ci Kazu Rajab gi liggéey fa liggéey bu mucc ayib ñaanal sëñ Mamour tamit suñ borom yàggal ko fi ci barki borom Touba Njaareem. waaw léegi nag ñu ñëw ci tolluwaayu fi jamono toll ci jamono net nii toll ak taalibe di lu jafe ndaxte ñu bëri niñ bëgg a jàpp ak taalibe ni mu mel daa bokkut ku joxe sa ruu moomatoo sa jëmm. mënuñoo jël suñu ruuy jébbale ko pare bëgg a jël suñu làmmiñ mu téel ko suñu bopp kon dañuy jël suñu lépp téeku benn bi ci des mooy ci lii ci réew mi yi nga xam ne bi sëñ bi sañcee Daaru Salaam bind ical salaamatan taddumu ya salaam la jàmm sax ba faaw ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk biir Touba gii dëkk sëñ Touba bii nit ñi nekkoon ci wàllum àdduna mi ak showbiz bi bàyyi nañ gis nga nit ñi naafeq gi ñu nekkee gis nga tan buy jooy medd mbaam mu dee du cofeel a tax cofeel taxut de ñàkk xam fuñ ko sànnee tax waaye beneen bi ci des tamit jamono ji toll na foo xam ne na nga fexe ba bul xam nit ñi buñ xam lu lay jooyloo ndax bu nit ñi xamee lu lay jooyloo chaque jour di nga jooy ndaxte jamono ji ñu toll nii boo xoolee yërmande dafa manqué suñu réew mi waaye ana yërmande ana mag ñi yërëm ndaw ñi wormaal mag ñi xas ku la gën tooñ ku la man noonu nitu yàlla saaga yàq as gor tuumaal as gor suñu réew mi li ko tardé loolu képp la muy kiñaan gi nekk suñu réew mi. iñaan nit ñi dañuy iñaane sax ba iñaane ko yorut nga xam ne say Sénégal li ko tardeel da ngay gis ko ñàkk dem ci sëriñ bu ñàkk di liggéey ko ñàkk pauvreté bi gën a yokk ci dëkk bi nga xam ne tey jii bokkuñu sénégalais ñaara fi baax mooy ku ñàkk ku yorut sax moom sax yenn saa yi doo fi baax ak ku dee nga xam ne jamono ji toll na foo xam ne tey jii influence bi ñuy def ndaw ñi nekk Touba nga xam ne bu jëkk boo génnee ne Touba laa dëkk fi ñu lay gën a teg ña la fa daa teg ñoo ngi la fay teg ba léegi waaye ci misaal tey jii ndaw ñi nekk biir dëkku sëñ Tuubaa bi ñu ñuy gëmloo ñi nekk ci internet beeg di ñuy gëmloo dëkku Tuubaa daa metti niñ leen bëgg a def tënk leen bëgg ñoo influencer tey jii boo demee fu mel ne Arabie Saoudi nga xam ne ku xam Seydina Mohamed jàng histoire am xam ne lépp ci xeex la ko def tey jii boo demee Màkka ñu jël fa ubbi fa benn bërëb boo xam ne sàngara lañ fay jaay. allahu akbar tey jii loola jullit ñi képp ku koy rafetlu wala di ko ndamoo da ngaa yëgul lay xew ndax Makka gën ci dëkk yi ndax Makka te xayral xurum yi loolu la sëñ borom Tuubaa ndax fa la yonent bi gën see jamono Makka moo gën Madina tey jii Makka googu noonu suñ demee ba lislaam ji tàmbali di tumburanke ci dëkk yu bëree bëri nga xam ne lislaam Tuubaa la des ndax yonent bi fa mu tëdd ca Madina bërëb ba moo nga fa waaye sirru ba ak mbóot ba indi nañ ko toxal ko Touba yonente bi Touba gii lay dalloo barke Seydina Muhammad yonente baa ngi fii ci barabu sëñ Modou Moustapha bii di dallu moom leeru yonente bi fii la tux su xëyee bisir yi di ko dal ak mu xaddimaat ak jës buy fii moo gën a dal xel gis nga doon na loolu nag nga xam ne loolu maam Cheikh waxoon menn mag di ko bës ba mu jàgg mu ne ko xam nga lu ma indi jamono mu ne ko maag sëñ bi àndoon nañ dañoo àndaat yow xamul sëñ Tuubaa lu ko indi ci nit ñuul ñi mu ne ko daa bëgg fi mu tëdd ca Madina ak fi mu tëdd ci Touba fu ko waay fekk ziyaara mu nangu sax ni ñu mën a déggee wa kullu man xaddamani aw zaara wa najji yow fi law zaara moo tax bi sëñ Tuubaa bindee xaatimatul munaajaati bind ca kataballahu tabaraka wa taala ana bayti llahi alam tarfatul malaikatu ila Touba fi rasulillahi gis nga Kaaba ga bi ñuy déplacé capitalu Ndar di ko indi Ndakaaru jëluñu nit ña baatin ba lañ tuxal baatin ba nekkoon foofu ca Madina borom Touba jël na ko indi ko Touba comme neex nga dégg comme neex nga weddi man gëmuma koy gëm a koy weddi waaye li ma man gëm naa ko te am naa ci lu wér
kon jàpp naa ne ñi dëkk ci dëkk bii nañ xam liñ yore ndax Touba lu dul lislaam sëñ bi amu ci yàq amu ci defar léegi nag dëkk bi fi mu toll nii ku waay jaaxle daw si jëm si Touba sëñ Mountakha Bassirou nañ ko sakkanal ngir yàlla suñ kilifa yi nañ leen wormaal sëñ Mountakha nañ ko sakkanal sëñ Mountakha bi mu naan fa mag ña toll naa fa waxu ko ci ngir ay at fa mag ña toll mooy mag ñi amoon nañ ngërëmal borom Touba sëñ Mountakha lu dul diine amu ci yàq amu ci defar nañ ko sakkanal nit yi àdduna yi seeni mbir day jeex suba mbirum sëñ Touba dafay sax bu leen jaawalee guide temporaire ak guide spirituel bokkuñu ñii dañ fiy jóge suba waaye lii day sax kon li fi sax duñ ko yemee rek li fi ñëw kay dem ma ñëwaat ci benn jëmm muy ku mel ne sëñ Bass Abdou Khadir ku maandu ku ragal yàlla di jaamukatub yàlla di ko sell di ko bëgg borom Touba nga xam ne sax bëggul ko koy tontul luñ ko teg moom attan na ko ngir sëñ Touba sëñ Bass daa bëgg borom Touba ba lu ko ci nit wax moom neex na ko ku mel noonu jàpp njàmburam di nit ku sell biir ak bit di jaamukatub yàlla porte-parole bi mu nekk tegu fi boppam certainement raa yu bëri yu ko jéppi een ko ak ñeneen liñ ko eene mooy jàpp nañ seen wërsëg ci sëñ Touba sëñ Bass moo ko téye sëñ Bass li leen sëñ Touba wax a jox sëñ Bass mënu koo téye gëm leen yàlla te xam ne yàlla mooy dogal bi bu ngeen ko nangoo noppalu sëñ Bass mi ngeen jël teg ko bët lu ne lu ñaaw ngeen wax ko tuumaal ngeen ko fi Ablaye Wade da koo jox ab ambulance oto lu ne lu bon lu ngeen mos a yor xëpp ngeen mosu leen a tontu xanaa li ngeen koy xëy di tuumaal de bu loolu dong mën na koo def waa diw yàlla ndax yéen koo xam ne xamu ngeen ko yenn xam yi jaxasoo ngeen ak moom te sëñ Bass lu dul ak mbaax nekkul ci moom yéen a taalibe sëñ Tuubaa yëpp jàmm waaye di ko sosal ak di ko yàq ndax ak ñàkk moom jàpp ne da leen a seetaan yi lan sëñ Bass sëñ Tuubaa la yaakaar da ngeen di jéem a dund sëñ Tuubaa dund gu wér fexee moom sëñ Tuubaa mooy seddale ku ne la sëñ bi jox nga doyloo ko te yam ca waaye tey jii su ab sëriñ yore oto sax am na ñu koy soxore bu soloo génn ñu soxore ko su doxee nee nañu iñaane ko ñun li nga war a am sëñ Tuubaa kenn mënu la koo xañ nañ nanguwaat fi mu nekk di porte-parole yoonu murit gii n'importe qui du ko nekk mate koo tax ñu teg ko tegu fa boppam sëñ Saliou ñaanal na ko gërëm na ko sëñ Sidi Mokhtar ñaanal na ko gërëm na ko sëñ Baara ñaanal na ko gërëm na ko sëñ Mountakha yéen ñii di ay ndaw yu jëmul fenn ku ko ci ŋàññ ak di ko fi nii du ko saf ndax jaamikati yàlla yu sellee ko gërëm ku mel noonu bu la koy yàlla joxee sëñ Bass sagu yoon wi la sëñ Bass képp ku bëgg sëñ Tuubaa muy dëgg ci yow di nga ko warmaal sëñ Bass képp ku bëgg borom Tuubaa muy dëgg ci yow di nga ko warmaal waaye damay gis murid yu bëri di ko sànni kàddu yoo xam ne ay di ko wooyu ay tur yu ñàkki teggin te loolu du teggin du dara gis nga dëkkub sëñ Tuubaa bi képp ku fi nekk war ngaa góorgóorluwaat ci xom comportement boo fi nekk ak noo fi war a dunde adduna yàggut téeméer at sax boo ko fi dundee taxul mu yàgg waxuma la ak dund goo xam ne xamoo ba xam di nga ay làq téeméer atam déet kon nañ fexe war ma yi sëñ Mountakha jox Baay Faal yi ñu fexe ñun murid yi nekk Touba muy ku mën a doon te sëñ Touba yitteel la te tey jii nga ne bu sëñ bi ñëwoon wootee badar di nga dem war ngaa farlu sax badar ci dëkk bi mooy fexe sax ci njub ak fexe sax ci ndigali sëñ Mountakha yi ndax waa kër Cheikh Ibra Fall yi tamit mooy Baay Faal yi lu ne lañ leen yàq lu ne waaye ñoom li ñuy def sëñ Touba tax ñu koy def ñoom buñ leen tamee dem mu neex na leen ci sëñ Touba suñ leen waxee luñ leen wax ci sëñ Touba neex na leen Baay Faal yi lu nit teg seen der oyof na tooy ci ñoom ndax bëgg seenu lu bon lu nit ñi wax ci ñoom duñ ko gis ndax bëgg gin bëgg borom Touba ku leen gën a dàq jaamu yàlla gën leen a set ñaata këri Baay Faal ngay dem demal kër sëñ Modou demal kër sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Moustapha demal kër sëñ Fallou Fall sëñ Fallou Mbar sëñ Moustapha Mbar demal këram ni mu mel pourtant bu ko neexoon def ko pale demal kër sëñ Cheikh Ndigal lan moo tax ñoom seen kër yi defuñu koy pale liggéey bi yàlla bi lu ñu am jox yàlla moo tax Baay Faal yi ku leen def nawle da ngaa yëgul li xew tabaski bu ñëwee doo amum xar nga joxe sa kër nga taal ñebbe ko yàlla jëralul jaayante jaxaatu nafsi yi xeex ak sa bakkan li gën a neex nga jàq ko yàlla toog mooy Baay Faal yi yëg sëñ Tuubaa xel kom Baay Faal yi jumaa sëñ Tuubaa Baay Faal yi armeel yi Baay Faal yi murit buy xasu Baay Faal ku ñàkk jom nga amoo jom ndax gis nga murit yu bëri seen bàmmeel yi ndey ak baay yi nekk bàqay sax xamuñu fu mu ne bu setee Baay Faal yee ko setal ñooñu bu ñu leen joxee kaaraange ak dëkk bi nit ñi di làqatu seen états yi di leen filmer ak di leen yàq ak lu bon lu ne ñu wax leen ko loola duy teggin ci am murit du teggin de te képp ku koy def tamit na la leer na yaa ngi dévier borom Touba te nit du dévier borom Touba ba am ci ndam kon nañ góorgóorluwaat yàlla suñ borom noppi na ci la war a nekk ak li wër ta nekk su àdduna bépp àndoon bëgg laa jariñ te yàlla namul nga jariñu doo jariñu su àdduna bépp àndoon bëgg laa lor te yàlla namul nga loru doo loru nañ gëmaat yàlla te doyloo ko te wakkirlu ci moom te xam ne mbirum àdduna mii dafiy jóg ndax Macky Sall mii ña ko xeex ña àndoon ak moom
di xeex ba jëlee fi Abdoulaye Wade ñoo ko fi teg ñu ànd ak xeexam jëlee fi teg fi keneen soo lëggee ñu xeex kooku teg fi keneen ba adduna tukki adduna kenn du ko jagal adduna dara du fi sës dara du fi sax kon nag nañ xam ne li war a nekk ay nekk li wërta nekk Touba ñu xamaat liñ moom xam ne seen ndondoo mooy borom Touba xasida yi ñun ku mën a toog ci réew mi ak ku mën a doon du ñu tee dund Sëñ Touba du ñu tee jàng xasida jaamu ya bëgg sam réew ci jaamu yàlla rek waaye ci man xeetu bëgg nañ bokk ci ndaw ñu yeewu ñi am réew ay tappale ak yeneen yi du ko defar am réew li koy defar lenn képp la mooy fexe jub am esprit nation xel mu sell dund yàlla ji te doyloo yàlla yàlla nag jaam ñi da leen di nattu sa anam bu ne am loo xam ne bu ñëwee nañ ko jàppoon nattu bi yàlla bu waree jeex ndax nguur si fi nekk am na ñu ko bëgg am ñu ko bañ Firawna sax bi fi nekk am na ñu ko bëgg am ñu ko bañ kon nañ xam ne ñooñu noonu seen i mbir buñ ko yemalee mbiri Sëñ Tuubaa man daalu sëñ Bass Abdou Khadir bu mu sol ba sànni ko ci mbedd mi moo ma gënal ñii xëccoo réew mi ak Macky Sall mi fi toog ndax man Sëñ Tuubaa laay xool ci moom murid yu bëri nag dañ naan soo bëggee Sëñ Tuubaa bëgg naa la su ma la fekkoon ci kaw soxna dama lay gën a bëgg waaye gëmuñu ko ndax yàqante gi xew ci yoon wi ku la dàq solu bàyyi la dàq laa yàqaate nit day sol lu rafet yori dool nga xool ko mu sañ a toog wax ci moo ko muritam loo xam ne ku ko dégg ne ay ñu bëri jubawuñ seen biir jotaay sax yenn saa yi da ngay dem ay kalan ak ñiy jaar ñi ngir lan nañ bàyyi caaxaan yi Sëñ Tuubaa kenn du ko amee ci tappale borom Tuubaa mu wér ku ko bëgg di nga defaraat sa jikko defaraat sa comportement nañ xoolaat nekkin wi ñu nekkee jànkati xasida yi ngeen defaraat aw say seen biir ñu moytu yàqante gi ak iñaanante gi xool nit neexu la nga wax ci moom lu bon xool nit jàpp ne daa kii nga wax ci moom lu bon te ñu bëri sutura ndax nit dina la ñee ba yàqal la fekk na sutura ngay dunde ñu ñee la ba yàqal la te sutura ngay dunde nañ moytu yàqante gi ak iñaanante gi daaw law ba léegi dugg ci ay nit mënuñoo àndi wut Sëñ Tuubaa te mënuñoo juboo kon am na ñu ci wutul Sëñ Tuubaa nañ bàyyi caaxaan yi yenn saa yi murid yi nekk ci internet bi saagante xasante te ay murid lañ bokk Sëñ Tuubaa koo ci dugg profil mu def Sëñ Saali wala Sëñ Fàllu wala dafa xasida loolu ay tappale la loolu du dara ay tappale la ndax mënuñoo ànd ne dañuy dund Sëñ Tuubaa ba pare di yàqante gu méttee métti nga xam ne yàqante goo xam ne si ne tey jii lenn dong moo ko indi mooy ñàkk bokk jubluwaay bu ngeen bokkee kii far fii jërul yàqante mais man damay rus da ngay dugg gis ko yor profil Sëñ Saali wala Sëñ Fàllu wala keneen ci ay murid yi saagante xasante politique bi dem na ba guux seen xel yi ba tëlatu ngeen dara li ngeen concentré wu ci politique bu ngeen ko concentré woon ci mbiri Sëñ Tuubaa romb ngeen fii ay murid yoo xam ne da ngaa jàpp ne murid yu am pas-pas lañ waaye après sax da ngay mujj di am gàcce ndax da ngay xam ne si ne tey jii ñii ana Sëñ Tuubaa mi ñuy wax Sëñ Tuubaa ci xool dara da jàqajut ñun Ahmadu mi ñi dund moo tax lu bëri ñun yitteelatuñu dem leen ngeen jëli Firawna ngeen indi ko teg ko ci réew mi du ñu tee dund Sëñ Tuubaa nañ farluwaat te góorgóorlu ci sëñ bi te moytu yenn yi nit mën naa xeex ci bëggum réewam waaye ciy teggeen ak yar waaye toog ci télé naan sëriñ bu ñu wax ak nangam nii nangam sëriñ si duñ seeni moroom gaw moom sëriñ sama ndey ak sama baay sama sëriñ sa ndey ak sa baay ngay dem filmer ñu wax ci réew mi bu leen ñu fontoo suñ sëriñ si duñ seeni moroom bu ngeen leen gëmul ñun gëm nañ leen bu leen sëriñ si ñoo yàq diine ji dina gën a yàqu de bu leen sëriñ see yàq diine dina gën a tasaaroo sëriñ si bu loolu ñooma diine du fi am benn valeur fii Sénégal bu fi amee valeur su borom Touba moo tax bi Sëñ Tuubaa ñëwagul dara jagagut dara baaxagut bi muy avant muy dem dara jagut xol yi daa gënoon a bam ba sëñ bi ñëwuloon ñëpp safara lañ jëm kenn ku fi doon dara ba tax mën a ñàkk Sëñ Tuubaa ku ko ñàkk doonu bi yéefar wala Firawna gën la Sëñ Tuubaa ci la ñuy gënantee ci la ñuy rawantee nañ fexe faru ci Sëñ Tuubaa ñii fi nekk nii amuñu njariñ amuñu dañoo tële seen yittee bopp sax mënuñu ca dara kon sëñ bi ñu yaakaar muy Cheikh Ahmadou Bamba nañ ko wutee ci yar ak i teggin te bañ ko wutee ci yaradiku Seex Faal ne yàlla kenn du ko jaamu ko réewande ñoo ngi tuubaal ci kàddu yi jërëjëf sëñ Tuubaa. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.